dal leen ak jàmm élection locale yi naka bu yeboo ku jégi yeewu bu baax xool fan lay teg ay tànkam ndax seenub ànd ngir soobu ci élection locale yi naka boo moyul naka mun naa tas ñaar ndax yéenekaay bi ne ku jégi nag ñoo ngi jàkkaarloo ak ay njuuma yoo xamante ni lu yàqu ëllëg rek boo sàgganul ci ñoom lay jógee nataalu Abdoulaye Wade Abdoul Mbaye Khalifa Sall ak Ousmane Sonko nag ku nekk nag mel ni kuy rege jeeru dara moom la suñu naataangoy xëyee yéenekaay bi ne bari na ci loo xamante ni lenn rek moo leen ñorte mooy seenu pa mbirab bopp rek waaye naka Khalifa Sall ak Ousmane Sonko boo moyul naka seenub chance dootul bari dara bu fekkente ni Abdoul Mbaye ak Abdoulaye Wade dikki ñu seenub biir yéenekaay bi ne loolee bu amee rek kenn rek moo say am chance moo di waa coalition Benno Bokk Yaakaar a ngay bëgg a tas ca commune bu Golf Sud kuréelu ndaw ñi duppee COSER naka tas na ñaar mbiicoog mbaaloog bu amul fenn la ko sooke naka moo di genn wàllu ndaw ña naka ñoo ànd ak Lat Diop ngir tabb ko ña ca des nag ne déet ne ne Fatoumata Tall rek mooy suñu candidat loolee naka moo dem ba xajale ndaw yu Golf Sud nag ñooñ ministre de la jeunesse naka nee nañu kenn rek moo lalu ci jafe-jafe yooyu yëpp te mooy Aliou Sall waaye naka nee nañu duñu ko bàyyi mu sedd guddi yi de commission yi seddatul ndax benn fan bi des rek ci mbind mi ci liste électorale nag gaayam màbbu nañu utali ko laas ne ndax gaa ñi daanu mun a bindu nag ci liste électorale yi ci benn fan bii képp Abdoulaye Wade ci Le Témoin Quotidien Wade fara njàkk nag nee na xalaatul muy altoppe loole tax nag yéenekaay bi ne faw rek parti démocratique sénégalais wane ne mooy doole ku jégi waaye nag yéenekaay bi ne est-ce que bu ñu defee loolu nag nekkuñ ci ay risque ci élection locale yu ñu jëm ci atum 2022 si jamono joojee nag Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar nag yaakaar nañu gañe yenn ci ville yu mag yu ci mel ni Ndakaaru Njaay jël Jóob ndax jàpp nañ ne xel warta xalaat ñuy ñàkk ville yu mag yi ci dëkk bi ak jafe-jafeem ubbiteefu école yi application intégrale ci njëg yi état yi teg Sud Quotidien ne Macky Sall soobu na ca mbir mi te la mu bëgg rek moo di fexe rek ba joyante yenn ciy dëng-dëng ya ca am rek wala ñàkk waaye son excellence nag sas na ay ministre am ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñoo ngi koy dund nee na leen ñi lànk bañ a jëfee ndigal yi muy ci prix wala sax ci loyer bi nag jàppal ne daanu rëq seenum dëgg ñañu war a rëq seenum dëgg rek mooy député Benno Bokk Yaakaar ya ñu tudd rek ci wàllum trafic passeport yéenekaay bi ne 13e législature bi wàcce na boppam ba ci botoxo bi ndax bëri na ci lool wàllum njuuj njaaj complot trafic faux billets maguya visa accusation de viol ba ci wàllum mërs nag yéenekaay bi ne député yi nag yàq nañu mbooleem deru député bu musa am ci réewum Sénégal honorable député Abdou Bara Dolly Mbacké nag wax na lépp ci biir yéenekaay bi di La Dépêche nee na yéen ciy député ak seeni comportement yeewu ñu sax doon ab député ndax seeni jikko ak jikkoy député ànduñu ñu ànd dem xooli tribune yéenekaay ci mbiru waa Guinée ak CEDEAO la xëy son excellence président de la république bu Sénégal Macky Sall Condé la jàppal tànk de ci jamono joojee moom réewum Guinée ci intense CEDEAO moom bokkatu ca kaw ga ak ndox ma ñuy jëfandikoo bari na lool ay jafe-jafe ca am ndax askan wi jotee ci ndox mi mujjee na leen a tëb ficc yéenekaay bi ne ndox ma cher na jafe naa gis te salte na ba jéggi dayo waa ak waa tepp nag mi yore séddale bi nag raxasu nañ ci ndox ma ba set wecc nee na prix ñu jot daal nee na prix ndox moomee di ñoom ñoo ko fixé waaye nag ab arrêté boo xamante ni moom la ñu jot moo tax rek ñu doxalee ko noonu ñu jot suñu làmb yéenekaay naka tey xam le ne que le 19 ak le 25 décembre Pikine dina yëngu Boy Niang di dankaafu rek Tapha Tine Ama Baldé bëgg rek jël roi des arènes bi ci Modou Lo ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg